Mansour Faye ñepp xamna ni élection 2009 voté wul na moy élection locale voté wul na ban ka la jëna néna da faté won carte électeur faté moi je dis que le vote est sacré un devoir citoyen man mi Ousmane Ndiaye nga xamna xala bu ndaw la dama sama carte électeur bu nekkon ba faay élection jot dina ko dawu ci indi ko waye nak comme que justification bobu la jox mais dama ci profil wax na légui profil ba nga xamné yoro won na té joxul joxalun dara dëkk bi té ñu mëna taxawé né dañuy defal dëkk bi tam ñuy na comme un profil bi moy ñi nga xamné ñi ñu ñoo mais Mansour Faye magat ñi ngi koy doga xam ci ndax ñi nga xamné ñi dajé ci dëgg bi ci ngeen koy ci jang yi té marché jaba ci marché té ngi dem ah ñu ñu xamanteni ñu suñu bi mais Mansour Faye bu dëgg tay di dañ naan la ci kan mais Fatigue la koy defé kéro bu jëm Fatigue bi jëmi def marche dafa parle autant Fatigue président le bon sétiné mais Ousmane Kamara jëm ngi ñen la def Abdoulaye Wade defaral na mu polé baxna lool waye nak lamp bu gëna ndaw boy dem cadet maire ah boy dem Dakar boy cadet maire guddi gi dem na lamp bay takké ni mu na léral ndax Idrissa Seck mom yes la defa Moussa Fall skir na jëlé walé ñu wañ na ñu dañu nak fayda dañu ñu dina tanal ñuy jité dañ ka nang